certes, bi ngeen ca tertu bu mu ñëwee bi ba léegi xam nañ ni lii ñuy waxu jeunesse Ndiago ak ñu dëkk biir Ndiago am nañu ak changement, bëgg nañu changement, bëgg nañu li fi nekkoon aussi jege fii. Ci kooku benn nit moo leen ko mën a dindi tey muy waa ji ñuy wax di am Daawu Naane. Ndiago bu ñu ko xoolee ni ñu mel na comme man fi ma jóge muy Kër Madike, ku dégg Ndiago dégg Bërëg dégg Jëkk dégg Kër Madike Garag ak Tungeen, ñun amuñu daral du dex gi, amuñu daral du suuf. Waaye dafa fekk tey jii suñu doole yëpp yi nga xam ne dañu ko waroon def ci mbay def ko ci napp dañu koy jël ci ko def ci leneen. Rafetatul baaxatul tey ci biir Mauritanie ngay bay wala ngay napp beneen nit di ko jëriñoo. Loolu kenn moo ko mën a dindi muy Birame Daawu Naane. Waa Ndiago xam leen ni ñun bu ñuy daal di ñëw fii yaakaaroon nañu Ndiago dara manqué wu. Dispensaire bi mat na, école bi mat na, alors terrain de football yaa ngi fii, terrain de basket yaa ngi fii, jeunesse bi mairie bi am na. Mais li ñu gën a bett moo di li ñu fi fekk foofu ñu wër ni noonu la mel. Lii di nekk tey jii mu nekk Ndiago nekk ci nga xam ni parce que dëkk bu mel na Ndiago am ñaari ministre am parti politique bi nga xam ni maire Ndiago tey jii moo ko moom. Ñu ñëw ci biir dëkk mënuñu fa am dispensaire. Ñu ñëw ci biir Ndiago fekk école bi nga xam ni dans les années 60 ñu fi toogoon jàng nañ ci ba léegi ñu ngi fii. Ñu ñëw ci biir Ndiago mënuñu fi fekk benn stade football, mënuñu fi fekk benn terrain de football, mënuñu fi fekk benn jeunesse bi nga xam ni tey jii am nañu beneen activité. Bu ñu ñuy wax ni Ndiago deewul nañu ñu Ndiago dee na ba dee ba dee dee ak. Waaye loolu lu ko mën a dindi, lu ko mën a changé, lu tax tey Ndiago ak ñu ci dëkk mën a xam ni delloowaat ñu leen li fi nekkoon. Moo di ngeen jël yéen ñëpp seen taxawaay ak seen ay su wote bi nga xam ni moom daf ciy présenté élection présidentielle ci candidat la ci ngeen sànnil ko Birame Daawu Naane. Bulawuñu, xeexuñu, sojjowuñu, sànniwuñu xeer, dàkkuñu kenn. Carte moom la ñuy am, carte moom la ñuy jëlee ñu si nekkoon. Présidence de la République lu ñu jël na ngeen ko gëm, mais na ngeen gëm ni carte moo koy joxe, na ngeen gëm ni jour vote bi ku nekk si yéen na jël kartam sànnil ko Birame Daawu Naane. Waa Ndiago seen i ay problème bari nañu. Moom dégg na ni ñu ko wax si biig mu nekk mbir mi nga xam ni moom bett na ko, bett na ko parce que mënuñu gëm ni Ndiago. Ay nit ñi ngi fii tey di nangu alalu jaamur yi ci bu ñu demee napp yi bu ñu ñëwee ñu leen di defar ay taxi nga xam ni taxi yu metti la. Moom dana ci wax mënuñu gëm ni yéen waa Ndiago ku ci feebar tey jii dispensaire amu fi wala ñu koy faj daal di ko yóbbu ndal wala mu am ñaari fan pour adonorsion. Loolu ñun mënuñu ko gëm, waaye loolu yéen a koy dindi. Yéen yéen lay jóg dindi loolu, yéen yéen lay jóg change li fi nekk. Xeex boo gis nag dafa am ñu koy jiite ba ngeen amee góor bu taxaw ni li ñuy wax njaam si Mauritanie day dañ, li ñuy wax nangu alal day dañ, li ñuy wax justice ñëpp tolloo day am. Ñëpp war a taxaw jàppale ko, ci jàppale boobu dafa war a nekk jàppale dëgg. Da ngeen koy jàppale ci jif, jàppale ko ci ñaanal ko yàlla ndax bu bësu vote ba lii nga xam ni dana ko waxante ak yéen yàlla dimbale ko bu mu defal leen ko. Loolu nag lenn rek ngeen koy defee moo di ngeen jël carte yi ngeen vote Birame Daawu Naane bëri bés bi nga xamee ni vote bi ubbeeku na ñaar fukki fan la ak benn ci mois de juin. Jeunesse waa Ndiago président ma ngi leen di nuyu, xam ne neen seen souffrance
dégg na bi mi ñëw bii ci moom ba minuit di wax problème jaaxu, dégg na problème yëpp xam na lu fi nekk. Xam na ni jeunesse bii laaj nañu jàppale leen, parce que kenn mënatul wàññite benn dëkk wala ñaar ci biir Mauritanie ci tegoo si njaago. Njaago nekk dëkk bu yàgg, yore ay nit yu baax yi fi nekk. Dem nañu gis nañu ay kilifa tey ci biir dëkk bii nuyootu nit ñi ak ñoom. Xam nañu seen i njàmbat, président dañ ci wax. Xam nañu problème dëkk bi, président dañ ci wax. Léegi nag lan moo des, yéen ngeen taxaw organisé wu, yéenay bañ ba ngeen bañee ñu fekk si leen. Mais ba ngeen nangoo li fi nekkoon ñu defaat ko fi, yéen rek ngeen di gën a sonn. Bon nag changement bi ci yéen lay commencé. Commencé leen changement bi. Changement bi moo di ngeen taxaw yéen ñëpp bañ li fi nekkoon, jëre ñi fi nekkoon, comme ni ko xale yi doon waxee, ñi fi nekkoon ñi fi jógee. Yàlla may biramul daa avec ndam lii ñun ñëpp ñu bokk. Loolu àndal ci biir moo ci yor waxu njaago ci biir ak ci bitti ci boo xee ci mooy yaay ak ci bay ba xee.